li muy wane xale bu mbooloo mi koy topp moom bu njëkk da nga daan gis benn Diop de bu surexcité benn Diop de boo xam ne dafa naan yàkkamte ci biir géew dem ba ñu yegg ci dernier carton bi ba mu simmeeku sotteeku soo mais jam noir fumé yi mouchoir weexi tàkk waaw mais heureusement léegi xam na ni ay moromam ñu ngi ci kanam di jar loo xamante ne que moom mi mën na ko jar Diop de est le seul lutteur boo xam ne bu bëree 20h 21h30 ñu ne ko koo soxla waaw wala ñu ne ko am teel njëg lan lay expliquer mooy que faxe na ba yëmbal marin benn barak ak la ko wër bokk ci moomeelam. xam nga li gën a garaaw Modou Mbaye dama lay jox angle boobu mooy dafa am lu Tapha Mbeur yaakaar te loolu amul. mooy lan mooy daa yaakaar ne Diop de ñëmatu taxaw xeex ak moom. ah kay mënta ñàkk. man loolu yow yéen a koy wax xamal. mënul ñàkk non Tapha Mbeur dafa jàpp ne Diop de ñëmatu xeex ak moom. non mënta ñàkk sàppali. Diop de la lay ragal ci taxaw ci xeex. dama ne Tapha Mbeur dafa jàpp ne. ni mu kawoo mbër yi dox seen kaw touché leen Diop de du fa xaar lu. est-ce que mën naa kaw Diop de mii ak Diop de ni muy taxawee loxoy jot la sàppali te ku dóor mu fay. ndax Tapha Mbeur ñeme naa xeex ak Diop de. ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ak micro ku ci nekk mën ngaa jël sa micro nuyu nañ leen bu baax a baax ci la 2STV miin ngeen kër gi yéen ñaar ñëpp Diop de maa ngi lay siyaar bu baax a baax ma nuyu la bàyyi la nga nuyoo ak waa àdduna. Modou ñu ngi lay fay ñu ngi sant yàlla bu baax di julli Seydina Mohamed sang-sang yi di sant suñu ñaari waajur di nuyu assistance bi fi toog ñëpp di ñaaral ñu woy dawli yàlla yëral men xaaral la àjjana ñu caabi féete ginnaaw yàlla suñu borom génne leen fa moom sama ñaari frère yoo xamante ni sama ñaari raq di Ada Fass ak Talfa yàlla suñu borom daa dogal caabi féete leen ginnaaw xam nga ñu nekk ay boo yoo xamante ni mun naa ni man maa tax ñu bëgg làmb bokk naa ñi tax booy gën a fonk làmb respecté làmb di bëre xam nga ba yàlla suñu borom may leen dayo bu ñu leen may tey ji ndogal ñëw di ñaan yàlla suñu borom jële leen fa autorité yëmbal yi nga xamante ni ñoo ci nekk dañ mën ci dara surtout procureur Ndoye mu dimbali booy taxawul leen xam nga seen appel bi jàll ak jàmm ak salaam ñu attewaat leen même bu fekkee dañ leen di tëj sax ñu wàññil leen mais loolu dafa bëri ci ay xale 3 ans xam nga di ñaanal ñëpp jàmm di nuyu assistance bi bu baax a baax di bëggee ñi nga xamante ni ñoom la àndal di nuyu sama kosu Matar Ndiaye Mor Fall xam nga sama mag papa ñoom laay ñi ma àndal ñëpp képp kuy ànd ak Diop de rek maa ngi lay bëggee di bëggee champion yi toog di nuyu sama adversaire di bëggee ñëpp Tapha Mbeur maa ngi lay nuyu. waaw ginnaaw baatu onze billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw ba ñu sante yàlla di julli ci yonent bi di gërëm suñu ñaari waajur di gërëm waa parcelle yëpp 1 ba 26 bàyyiwuma kenn Grand Médine Cambérène Nord Foire Cité Damel Nations Unies ak képp kuy bëggee Tapha Mbeur si monde entier maa ngi lay bëggee di nuyu waa plateau bi bu baax di nuyu sama mbokku mbër yi nekk sama ginnaaw di nuyu sama adversaire di nuyu Fallou Ndiaye promoteur bi Modou Mbaye Fadam Bour Guéwél di nuyu sama manager Assise xam nga di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi si plateau bi fii ñoom assurance di nuyu ñi may àndal sama xarit yi ku si mel ni Babacar Kabaro borom Fiiñ Mbiij maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu Dabaax borom Pire di nuyu Tafa Faye xam nga Dabaax borom Unité 18 ñoom Pape Thiam Papa Parcelle bàyyuma kenn Ablaye Laay Saka suma rak di nuyu sama waa écurie waa Dóoraat di commencé ci Cheikh Thiam président bi Dev Kaare xam nga di nuyu sama coach Ngom maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu ñoom Aziz ñoom coach Duudu borom benn tali bàyyi ma kenn daal képp ku may jàppale maa ngi lay ziare di la nuyu waaw di bëggee ñëpp di ziare ñëpp. macha allah à moins d'1 mois du combat combat bi li ci des matatul 1 mois daanaka jege si nañu ba pare état d'esprit bi fu mu toll yéen ñaar ñëpp. waaw instant yi moom yaakaar naa dox jëm ci rek moo ci des wax jeex na lépp jeex na ku si nekk liggéey nga li nga xamante ne dal na sa xel di ñaan yàlla yóbbu ñu si ak jàmm rek incha allah. Diop. Modou instant yi ni moom pare xajatu fi préparé tamit xajatu fi pare fépp moo fi nekk te instant bi yàlla suñu borom dogal na liggéey nañ ba suñu xel dal li nga xamante ni moo nekkoon suñu objectif si entraînement lépp yàlla suñu borom dogal na pare nañ ko quoi di xaar la jour yi incha allah rabbi yàlla yóbbu ñu si ak jàmm ak salaam. kenn bañ a manqué ni ñu fi toogandoo nii ñëpp yàlla suñu borom defee ko noonu ba kenn bañ a manqué ñu dem incha allah yàlla may ma ndam ci kaw Tapha Mbeur mi toog. xel yi dal na quoi xel yi dal na. non man esprit tranquille de maa ngi baax de. Tapha waaw. nice. waaw man moom ma dëgg yàlla koo xamante ne dala yàgg a tëkku ay ati at soo demee ba mu des 1 mois soo parewul ñu war la ko laaj donc man li ma koy wax rek mooy su bis baa. lu mu la tëkkoo lu tax mu tëkku la. bon moom moo ko xam. Diop de loo ko tëkkoo. daa am ay failles yu ma war a corriger si moom moo tax. ay. daa am ay failles moo tax ma gis failles yooyu noonu xam ne failles yi nag moom moog tibb ceeb lekk ko laa yemale. faayu lan.
loolu du ma ko wax bu la 13 laa koy ko waa bu la 13 laa koy confirmer incha allahu rabbi. Tafa. yàlla xam na ne waxul dëgg Diop doo waxul dëgg. Tafa yow yaa waxul te bu dëgg soosee yow mi bëri ay faay ba ñëpp xam ko yow mi yaa waxul dëgg. kii du ma nekk ak moom fii sax di seek ay benn ñaar ñett. waay saa ki xam nga laa seek ak moom dañoo fay pour ñu wax ma duma ko daan ko. dañoo fay pour lu ñu leer wax laa la wax. kii dinaa ko duma dinaa ko daan. bu soobee yàlla ak yonent bi bu ñu si eggee Tafa doo pousse doo passe naa la attaqué naa la cogné naa la gagné bu neexee yàlla. loolu fii la koy waxee rek. waaye la mooy fi nga koy waxee dañoo yeggagul si géew bi. Tafa yow ñi la duma ba ngay daw damaa taxaw jixaat ak ñoom ba seen deret génn. yow sëñ bi waxoo dëgg wax ay waxu dof. man du ma daw ak nit xam nga yow la moo la xam nga la moo la bañ war loon yow xam nga la moo la nax yow. yow nga daw bañ war loon dof nga daw dawal nit. bañ ma wëree ndomba lan la demee. dama bàyyi nga yaa seex loolu nga def ñun xam nañ làmb ay mbër lañ. Modou Mbaye Tafa mbër. kii bu ma waxee moom damay yeb quoi. saa waay fii waxuñu fi indi de. kii yàlla suñu borom xam na ne si biir géew du ma wax moo ñu fi indi bu arbitre soufflé bu arbitre soufflé foofu jëflante moo fa am mais fii dañuy wax da ngay dañ laa fay pour nga wax da ngay wax si nii mbaa si naa fala force da ngay wax. yàlla nañu suñu borom may talak fekkee yàlla nañu suñu borom may talak fekkee. kii lu ma yebee dina sa combat. kii su ma yebee si biti lay doon te buñ bëree le 14 mooy doon wax ji. combat bi lan moo koy gagné doole wala technique wala lan. lépp. boo kii bu doon doole maa ko ëpp bu fekkee doole maa ko ëpp kii. yaa ëpp Tafa mbër maa ko doole ëpp doole ñetti yoon. Tafa Diop mbër Diop 2 mi li muy. waaw ci plateau bi mën na taxaw moom ëpp doole. ah bañ jëflante buñ jëflante di nga xam doole. góor balaa nga koy yab Modou Mbaye foog nga ñam maa la ëpp doole Tafa mbër. yàlla xam na ne lu may liggéey du ko liggéey kii maa waay sam wax ji sax wa jarul muy bare. indi ma sa wax mais Fadam Tou dafa dégg nga li Fadam Tou wax nee na yow da ngaa jàpp ni Diop 2 ñemewul taxaw ak yow di xeex. non man jàpp ma dara jàppantewu ma ak moom ay lii wala lële man dama wóolu li ma liggéey xam man maay kan. yaa ngi dégg. ne woon si ay problème génn si xam fan laa toog. kii su ma yebee maanaam loolu man jógee moo tax muy wax loolu parce que. boo fi yëpp amu fi de jaar-jaar ak àdduna ñoo ànd. fii ñëpp am jaar-jaar ñëpp a dund àdduna boo xamante ni si làmb. ñëpp a dund àdduna ñëpp am ay jaar-jaar àdduna la. mais damay sant yàlla du ma si wax. parce que man du ma victimiser wu si kanamu benn mbër. mais Tafa mbër dafa may gis musuma gis mbër bu la ñemee nii. waaw musuma gis xale bu la ñemee nii xale la ñemee. fii amul yërëm fii kenn du la yërëm Tafa boo yërëmtul da nga yërëmtul fu ñu lay yërëmee fii kenn du la yërëm. Tafa mbër yaa ngi yëngal bopp musuma gis xale bu la ñemee nii ci làmb. Fadam waaw kii loolu balaa nga koy wax da ngay bàyyi ba arbitre siffle sama digganteeg moom. da ngaa jàpp ne ñemewu la. nee naa la góor du yërëm góor soxlawu ma yërëm tëlu si kanamu kii maa njëkk a taxaw fii ne la góor du yërëm góor. Tafa mbër xale bi fexe ko appliqué de góor du yërëm góor boobu na nga fexe ba na nga dëggal sa bopp nga appliqué ko. moo war a dëggal boppam yow li nga xamante ni pendant des années yaa ngi may tëkku. sa dégg nga nee naa la sa fay laa bëgg a feeñal Tafa te su arbitre nee prix dinaa la cëppeel yow. ay fayam lan la Diop 2 dinaa la cëppeel 52 fay nga am te xamoo ci benn ba arbitre nee firi nga xool. mais Diop 2 ay fayam lan la. da ngaa wane say fay da ngaa wane say fay. Faram bi may nuyoo dama fàtte nuyu sama doomu ndey fils de liiru kay bi muso bi tee ko nii du ma ko gis ma toog risité ko. mais Diop 2 lan mooy sa problème ak Tafa mbër lan la. wul Tafa mbër xam nga nee na dama ko tëkk ay at luy seen problème laay laaj man. xam nga nee na dama ko tëkk ay at. waaw. nga laaj ma mooy ne damaa gis ay faayam war koo corriger yàlla dogal na jël na avance bi man waxoon naa ko nee naa ko ku ma bañ ren bu déwénee di nga ma bëgg. waaw waxoon nga loolu waaw. tëkk naa ko bëgg a bëreeg moom de faale wu ma la jëntuwuma ma nekk sama xam ne jàmbaar laa dégg ma xam ne man jàmbaar laa mais Diop 2 Faram bàyyil Diop 2 yeggali sàppali non Tafa mbër daa mel sàppali bàyyil Diop 2 Faram xaaral lu ko raw la expliqué de waxal li sa xol lu ma lamb léegi da ngay gis ku am 6 war na yàlla combats dina ko am 2 combats du déglu de loolu moo ma booleeg yow mais nekkul ay affaire da bëgg ak bañ muy daw di laqatu mu nekk samay performance da ngaa jàpp ne daw di laqatu xam ne fala force su ma bëggee su ma bëggul moom dina toog laaj ma da doon ku doon waaw wuyu ma borom caagri borom pëdi ba borom soo maa ngi nii taxaw maa ngi laa ilaaha illallaah waaye sabar waay barki maa Seydi ngi nii taxaw maa la bu dooleel laa ilaaha illallaah moo dëgg waatal man du ma waate ba nga xam ne maa la mën waatal barki alxuraan yaa ma mën bu ñu eggee ci bu ñu lay taral bu ma lay taral sëñ bi dama lay bàyyi nga jàpp ba pare ñu doog xool ma nag xool ma rek yow li nga foog dina la nax Père Thiam may nu rek mënuma bëre mënuma xeex micro yi téye leen micro yi yéegal leen micro yi sëñ bi li ngay wax fii nga koy waxee yàlla suñu borom xam na ni moo noppee damaa nelaw moo noppee damaa nelaw damay wax ay waxu dof naa may fi ngay waxee mais Diop wax fii le treize soreetul